Allah
Borom Daara ji neena wala bijina nil khuldi misluka akharu salasatu adwa'in salasatu adwa'in salasatu adwa'in Sayyidina Muhammad salasatu adwa'in Serigne Mansour borom daara yeeg ñala yeeg dinañu borom alaadama borom limousine borom salaji la te borom madika madam neena turandom Sayyidina Muhammad salasatu adwa'in
ñëpp jaaxle dal ni naram ki delloo si waat sunu xel mooy amiin ci Tiwaawan keroog ñëpp waaru naa fu nu jëm keroog ñëpp jaaxle naa fu nu jëm naan ay na Cheikh Tidiane ibnu Mbay mu joxoon ko dal ni nu waaji amiin ci Tiwaawan sëñ Abdou Sora nee na jaarama Cheikh Tidiane ni gàcce ngalaama maam Sidi Jamil ni la jaajëf amiin ci Tiwaawan ay Sëñ Abdou Tiwaawan Sëñ Abdou su fukki at ak juróom benn la Serigne Babacar Si ni la jox naa la ndigal doxalal yaay amiin ci Tiwaawan amiin mooy amiin ci Tiwaawan sëñ Abdou Mam da baax nee na ko yow yaay mi xaddu kër lii di wér na pingu dunar yaay amiin ci Tiwaawan sëñ Mam da baax nee na ko yow yaay mi xaddu kër Maodo lii di wér na pingu dunar yaay amiin ci Tiwaawan sëñ Abdou tudd Tiwaawan
ñëpp jaaxle dal ni naram ki delloo si waat sunu xel mooy amiin ci Tiwaan keroog ñëpp waaru naa fu nu jëm keroog ñëpp jaaxle naa fu nu jëm naan ay na Cheikh Tidiane ibnu Mbay mu joxoon ko dal ni nu waaji amiin ci Tiwaan sëñ Abdou Sora nee na jaarama Cheikh Tidiane ni gàcce ngalaama maam Sidi Jamil ni la jaajëf amiin ci Tiwaan ay Sëñ Abdou Tiwaan Sëñ Abdou su fukki at ak juróom benn la Serigne Babacar Si ni la jox naa la ndigal doxalal yaay amiin ci Tiwaan ak waxoon naa leen ni kii di bëgg a xëy sëñ bi koy ubbil boppam ma soog leen wax li ma leen ciy wax. waaw. signalise. waaw. waaw kii moom laa leen doon wax. Samba way ko. Mansour yaa waziro. waaw kay. yaa Cheikhana. yaa waliyallah yaa Omaro. yaa sahibal waqti yaa Mansour yaa waziro. yaa Cheikhana. yaa waliyallah yaa Serigne Babacar Si nee na Cheikhuna Tidiane Serigne Babacar Si nee na Mame Cheikh Omar Fouti Tall ya sahib anta al-manal wa anta al-musta'an wa anta al-mustaghas wa anta al-jals wa az-zumar alhamdulillah
ñu sant yàlla bu baax fa tabarakallahu waaw mani